dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombou yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombou wolof rek. gaawu ñaar fukk ak juróom-ñetti fani rakki gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoo itam ak gaawu ñeenti fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci juróom fukk ak ñaari fani lool li xibaar yi ci wolof Sabar xëy bindi li gën a fees ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fees ci xibaar yi FAO ngi artu ñeent fukk ak ñeenti réew te fanweer ak ñetti féete ci Afrique mu bokk ca yooyu réewum Sénégal la yitte woon nañu ndimbal li jóge biti réew ngir ñu mën a matal li ñu soxla ci wàllu dund. xew-xew bu doy waar moo am ca poste jamono ji njaatige la doon sàkku ñu leeral la benn tam ñereet yu tekk juróomi téeméeri tam ndareet yeneen mes ca kër ga lañu dàq lim bu jéggi dayoo ci diggante ñaari fani selenglu yu ñuy yëngu ci yaale gi ko moom réew mi yëg na ko bu baax diggante bi rek Sénégal ñàkk na ci lu toll ci fanweeri tam ñareet bokk yi ak yeneeni ponk ñoo nekk taxuñu xibaar yi bu ngeen taaxee loonu dikk ci yaatal gi Dame Diop Sa Touba ci xarala gi jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi Sabadombou ngeen mën noo teewlu itam fële ca rajo Jàmmoo FM ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM xibaar yi nag dañu koy dooree niki nanu ko junjee woon rek ca la gën a fees FAO mi ñu dénk ceytu ko dund bi ci àdduna si artu na ñeent fukk ak ñeenti réew bokk ci ñoom Sénégal mi ñu wax ne soxla na ndimbal ci wàllu ko dund bu war a bàyyi ko biti réew nu teewlu ci Serigne Bara Gueye. ñeent fukk ak ñeent réew yi ci àdduna si te fanweer ak ñett yi son réew Afrique soxla nañu ndimbalug dund bu ñu war a jëggaani biti réew di li waa FAO xamle bu nu sukkandikoo ci seen xayma yu mujj yi xiif ak bekkoor nga yor réew yu bari rawatina yooyu réewi Afrique sow jant ak yooyu penku ci ñeent fukk ak ñeent réew yooyu soxla ndimbal fanweer ak ñett yi ñoo ngi ci Afrique juróom-ñeenti ca Asie ñaare ci réewum Amérique ak bu Caraïbes ci fanweer ak ñetti réewi Afrique yooyu gis nañu ci Burkina Faso Burundi Cameroun Congo Djibouti Érythrée Eswatini Éthiopie Guinée Haïti Kenya Lesotho Libéria Libye Madagascar Malawi Mali Mauritanie Mozambique Namibie Niger Nigeria Ouganda République Centrafrique République démocratique bu Congo Tanzanie Sénégal Sierra Leone Somalie Soudan bu bëj Saloum Tchad Zambie ak Zimbabwe ca Asie gis nañu ci réewum Afghanistan Bangladesh Pakistan Myanmar Corée Irak Liban Syrie ak Yemen. jaajëf Serigne Bara njiital poste dàq nañu ko ginnaaw nag ba mu sàkkoo ñu leeral la tam ñareet ak xaaj bés xamula fu mu jaar Nogay Dieng dikkal nañu ci. lu kenn mosula dégg am ca poste finance ndax Saliou Fédior mi ko jiite woon dañu ko tëbal ndax jure bu mu jure di ci saako ñu leeral tam ñaret ak xaaj bi kenn xamul fi mu jaar loolu nag def ñaareelu njiit barab boobu bi ñu dàq ngir mbir mi li ci xorom nag mooy ki ñu ciy tuumaal te mooy Alex Manga jiital poste finance bi nekk Malick Sy yëngalu ko sax yaramam te moonte moom waroon naa noppali ji ci liggéey boobu ak léegi ñett at li lépp nag ak càkkute fu saytu way doxali kër gi amal teewul ñu ba ko fa wala jikko di dàq njiit ak i dal ci kaw liggéeykat yi fay bañkat ci kat digg na koy jëng saaba nu wéyal ak lu soxal seleen lugu dawalkat yi Sénégal nag ñàkk na lu toll ci fanweeri tam ñereeta ci ñaari fan yi Xadi Wañaan dikkal nañu ci. lim yu jaaxal ñu bari la ma kopparal bii di Kajali Gassama xamle ñel selang lu gu dawalkat yi ndax ci nee na réew mi ñàkk na lu toll ci fanweeri tam ñare ci sunu xaalis loolu nekk lu delloo ginnaaw bu baax sunu koom mi ci ñaari fan yi ki jiite jabu mag ba ñuy jaaye jën xamle na ci lee témoigné ne wànqaas yu bari niki génneem jaayee ca wax bu ndakaaru yóbbu ciment bi ak yamuy àndal ci tabax dem ak dikku liggéeykat yi ak yëngu-yëngu yi ci jaayi selang ligi laal na leen. sama turandoo maa ngi lay jaajëfal bu baax ndorteelu sembu xarala yu yees yi ak way laago yi INEFJA bu Thiès nag jot na jumtukaay yu méngoo ak jamono nu teewlu ci Nogay Bey. jëwriñu koom yi jaari ci xarala yu yees yi ak lépp lu laale tas xibaar di Yankhoba Diattara démb ci àjjuma ji la dalloo sembu xarala yu yees yi ak way laago yi ca daara ja ñuy tàggate dongo yi silmaxa di INEFJA bu Thiès sembu bi nag mi ngi jëm ci bàyyi xel way laago yi ci sembi jàmbuk Sénégal
sémbu xarala yu yees yi ak way laago yi te ñu ko tax a jóg ñooy képp kuy dund ak laago amul xàjj ak seen moo xam ne say at mën a toll ngay góor wala jigéen ak xeet woo mën a bokk ci gox yu Dakar Thiès ak Kaolack dëppoo na ak sart yi ñu tëral ci yemale ñëpp ngir ñu mën a jot ci xam-xam wala taxawal ab liggéey ci wàllu goo mën a féetee. bee sukkandikoo ci jëwriñu koom mi aju ci xarala yi ak tasukaayu xibaar yi xarala yu yees yi bokk ci jumtukaay yi gën a mucc ayib ngir yombalal ñiy dund ak laago ñu mën a am ci lu ñuy yëngu. moom jëwriñu koom mi aju ci xarala yi ak tasukaayu xibaar yi Yankhoba Diattara posé wu na ci dalloo gi joxaale daara ak warab yi yeyoo jumtukaay yooyu mu nekkoon seen naataango ndogoy bi ngir saabal. lu soxal nag mbirum bayot ñi ñu tee ca ndungu siin dinañu dooraat geneen seleng lu xiifal Roqaya Mbay. nit ñañu teye ci mbirum faat bakkan gu Boffa Bayotte ñoo ngi sàkku ba léegi seenuk atte René Capain Bassé nag ñamu àndal di xaar ubbiteg seen atte bi def lu jege ñeenti at jël nañu dogalub amalaat geneen selenglu xiifal ci altine ji di ñëw ci pàttali ñoom ñi amaloon nañu ak selenglu laata ñuy bàyyi gannaawi waxtaan ñi ñu jàpp te ñu toll ci 25 nit ginnaaw faatuk bakkan gu Boffa Bayotte ñoo ngi leen di toppee mbootaay ko defkati ñaawteef faat bakkan bokk ci mbootaay ak jalkati yoon ak yori gànnaay yu amul këyit ca juróom-benn fani janvier atum 2023 fukk ak ñeenti buuse rey nañu leen ca àll Boffa Bayotte ca Casamance lu ñu tuggi alkaati yi te ji tax na ñu jàppoon ca fukk ak juróom-benn nit yu ñu jàpp ne ñoo def ñaawteef googu. bokki li jeexal xibaar yi nag mooy dañuy dem fële ca Touba Mbacké fekk fa sunu naataango bii di Dame Diop sa Touba moom nag moo ñu teewaloon ca doxum ñaxtu ba ñenn ña féete ca Ndaamaatu doon amal li waral seen doxum ñaxtu boobu nag mooy jafe-jafe yi ñuy dund ginnaaw nawet bi ba léegi ndax taataa ndox ya fa wéy di des ba jural leen yàqutey kër ak seen yàqutey mbedd ba daamar sax mënu faa jaar dañuy déglu kenn ci ñoom ku yoroon seen kàddu di Serigne Fallou Mbacké ci ngoliru Dame Diop sa Touba. ginnaaw bu nu nuyoo ñëpp di sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey ji nag li waral woote bi ak daje bi lenn rek la mooy dañoo dëkk ci dëkk bi yàlla dogal ñu dëkk ci gox bu ñuy wax Touba Ndamatou mu am nag ay jafe-jafe yu bari yu fi nekk yoo xam ne war nañ ko dox wax ko ba saafara buñ ci mën a am ñu am ko balay nawet bi di ñëwaat ndax kenn ku nekk xam ne nawet bii passé dund nañ ci jafe-jafe yoo xam ne yi te ba léegi nii jafe-jafe yooyu mu ngi continuer du am ñu bëgg nag yëkkati sunu kàddu ba fuñ ci mën a amee saafara nu amee ko fi loolu mooy li sabab ndaje mi te itam moo nu tax a jóg léegi nag ñii nga fi gis nii ñëpp amul kenn ku dul ñu dëkk ci gox bi di dund gi nga xam ne moom la ñuy wax li nga xam ne mooy sunu njàmbat mu njëkk mooy yoon wi nga xam ne moo jógee kër sëñ Modou Bousso Dieng jëm jumaa ja lu mat ñetti at a ngi nii kenn mënu faa jaar kenn amul accès pour mën faa dem ba tax na boutique yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon woowu mbooleem liggéeykat bu ci nekk rek daanaka sa liggéey yàqu na sa liggéey yàqu na te loolu li ko waral mooy ñàkk yoon wu baax ak ñàkk caa mën a dem ñun nag yàlla dogal nu dëkk ci gox bi ñu duñu tudd Serigne Touba nu jàpp ne fii nu nekk jëmmi Serigne Touba ji lañ fi nekkal lañ ko fi nekkale nag mooy jëm koo wuutu ci taalibe mi yi nga xam ne ñoo fi bokk ak ñun te ñun ñëpp ay taalibe lañ waaye fas yéene fésal sunu kàddu ba képp koo xam ne am nga loo bëgg ñu mën caa taxaw ba loola nga bëgg nga am ko képp koo xam ne am na loola jaaxal itam loola la jaaxal ñu mën caa dox ba loolu mën a saafaraw ndax taalibe yi fi nekk di taalibe Serigne Touba bu sëriñ bi wootee ñooy ñëw buñ laajee ñooy joxe buñ wootee ñooy génne seen i ñax génne seen i ñam te ñoom ñëpp dañoo gàddaay ngir jëmmi Serigne Touba ji ñun nag ñu bokk feek ñoom ci gox bi dëkk jafe-jafe yii fi am nag kenn ku nekk dund na ko dundin woo xam ne wi am na ci loo xam ne buñ ko teelut a saafara su ëllëgee mën naa jur loo xam ne du neex kenn. Dame Diop sa Touba maa ngi lay jaajëfal bu baax te di leen masawu mbokk yi loolu nag moo jeexal xibaar yi biir réew yi ci noonu nag dañuy doxantu ba fële ca Gambie
fekk fa sunu naataango bii di Mouhamadou Mbaye Garmi moom nag moo ñu fa teewal. sëñ Mouhamadou Mbaye maa ngi lay nuyu lan moo xew foofu tey bëggoon nañu xam daal wan waxtu la ware bi wetti tijji seeni wuntu ak la wax yi ku nekk nag ban barab lay wettee. jaajëf soxna Khady Ndiaye Ndiaye noo ngi lay fay nuyoo bu baax mbokk yi ni ki ni ñu leen ko waxee woon rek noo ngi topp li nga xam ne mooy jongante xëccoog njiitu réew fi la ci Gambie boo leen déggee coow li sax ngeen xam ne noo ngi fi nga xam ne mooy ci barab yu ñuy wéte yi nag ubbi nañ li nga xam ne rek mooy barab yi ñuy wéte ba juróom-ñetti waxtu rek jotee mu ngi wéy nag gis nga boo xoolee ndaw ñi ñëw nañ bu baax ci suba gi ngir rek daal di mën a def li nga xam ne mooy seen wareefu ma réew ñi nga xam ne tamit ñooy jigéen ñi it seen teewaay bari na fi lool tàmbali nag mi ngi nekk di wéy boo xoolee ku ci nekk ci ñi nga xam ne ñooy jongante muy lawax yi ku ci nekk dafa am barab boo xam ne foofu nga war a demee rek daal di dénkaane li nga xam ne rek mooy sa baat fii ma nekk nii nag fii kii di Khalifa Ababacar Sall moo fi nekk nu koy wax rek Serekunda ki nga xam ne moo di Ousseynou Dabo mooy bokk ci lawax yi moom mi ngi war a wetee fi nga xam ne rek moo di Fadiara ki nga xam ne mooy njiiti réew mi di Adama Barrow moom fi ñuy wax Makati Square Abdoulaye Ibrahima Jammeh moom it ci lawax yi moom mi ngi war a dem fi nga xam ne mooy Brikama ki nga xam ne tamit mooy Essa Mbaye Fall moom it moom ak njiiti réew mi ñoo bokk benn barab bu ñu war a witee mooy foofee ci Makati Square waaye nag waxtu yi ñu leen jox bokkul kii dina ñëw bu juróom-ñeenti waxtu jotee mooy Essa Mbaye Fall ki nga xam ne mooy njiiti réew mi moom it dina wett bu fukki waxtoog benn jotee noonu daal la tëddee fi mu toll nii le fii ci Gambie tey jëlee ci gaaw gi bis bu am solo la nag ci ñi nga xam ne ñooy saa Gambie yi waaye nag askan wi génn nañ ngir rek mën a dénk ane seen li nga xam ne mooy seen baat kan moo leen war a téyel seen réew ci juróomi at yi ñu dëgmal si nii de ginnaaw ba mu matee juróomi at fi ba ñu tàmbalee li nga xam ne rek mooy seen wet yi tey jëlee fii ci Gambie soxna Khadija Ndiaye lii daal moo gën a guma fës tey ci gaaw gi ci suba gi xam naa ne bu ñu demee ba ci bëccëg gi daanu leen tënkalaat lan moo fi xew noonu lañ koy toppee génn ba njurée fi tàmbalee génn incha allah noo ngi leen di jaajëfal bu baax mu nekkoon Mouhamed Mbaye Garmi nekk teewal leen file ci Gambie saabal tomb ko. waaw kay Serigne Mouhamadou kon nag ba ci kanam dinañu dikkaate foofu wéyal la lépp lu tukkee ci jongante yooyu jaajëfal naa la bu baax Mbaye. saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam. waaw kay mbokk yi egsi nañu nag fi ñu yëkkatee jataay bi noo ngi jaajëfal ñépp ñi ci jàpp ba mu yembu dalee ko ci bindkat yi ak dawalkat ya Serigne Abdoul Hakim Dia ak Hadji Bara Gueye ñoo féete woon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Dame Diop sa Touba duñu fàtte nag ñépp ñi jàppoo ci yaatalu xibaar yi sunu naataango yee ci rajo Jàmmoo FM ca Notto Gouye Diama ca Daaru Muxti FM ak ñépp ñuy topp ci lënd gi jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des ko suuxat saabal tomb kom wala frais saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam saabal tomb kom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof